rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf suñu Seex Kaala ñu yaa ngi laaj ba xam ab néew buñ koy rob di ko suul ndax dañuy toog wala dañuy taxaw lu ci gën loolu day la ca am ca wax ma nga tàmbali ci bu ñu gunge néew bi comme buñ ko jullee ba di ko gàddu di ko robi boobaa dañoo xam ne fekkee kuy dox ak tànk la gën mooy ngeen dox ci kanamu néew ba bu dee ci ngir maa wax nañu foo dox baax na waaye la gën mooy nga dox ci kanamu néew bu dee ko war dara la rek bu topp ci ginnaaw néew ci ginnaaw nit ñi amma buñ àggee ba di ko rob rek ñi ko gàddu ñi ko yanu ba bañ koy wàccee di ko teg ci suuf boobaa lañ gën a taxaw mooy ñu taxaw waaye bu ñu xasee ba teg ko nag kum neex taxaw kum neex toog donte taxaw gi lañ gënal ndax moom la yónni ëpp lu mu daan def bu daan taxaw ba noppi mu dem waaye daañu benn xadis boo xam ne iza tabaxtum janaazatan falaa tajlisu hattaa tuudam bu ngeen àndee te fu mu néew ay nit gàddu ngeen di ko robi bu ngeen demee baa ngi tabax fan koy rob li fekk ñi ko yanu ña ngi ko yanu tëggagul gi bu leen toog bu nga xasee ba teg ko ne ngeen toog foofu ba tax tudax boobu ormaay am nañ ci ay gis ñu wuute ci riwaayaat yi ñi jàpp tudax mooy ba fekk ñu koy dugal ci biir bàmmeel biñ gas wala ba kay ñu koy teg ci kóos la pour war koo dugal ci biir waaye loolu gën a dëgër nag ñi koy yor daal bu nga ko yenni ko ba tëral ko ci kóos yi comme ne xam mën ngaa toog foofu ñëw benn xaalis boo xam ne yaa ngeen sunu Abi Daawud bu ngeen am néew kenn xaalis bi xamatu ba kenn saxaaba yoo xam ne bu ngeen am néew de ñu dem ba àgg bi ñëwee ba àgg ban teg ko yonent bi toog ñu toog waaye bañ toogee nag day mel ne ay picc doon toog suñu bopp yi te ñu bañ ñu naaw mooy toog bu ànd ak yar ànd ak dal lañ toog waaye lépp ci lu ñu tamit daan def nag moom xasaba riwaayaat mooy bu ma saan a gunge ne bu àggee day taxaw bañ topp ko noppi laa waxoon sànq nag mooy wolof moom noonu lu bari ci diineem da koy jëlee ci lépp lu muy gis rek lépp ci lu muy gis jàpp na mooy diine loolu day ma sax nit ku xam te wayoo daf lay ragal loo da ngay seen loo xam siiw geeg tasaaroo gi tax ba doo ci ñemee àddu kàddu wax ca fekk bari du soppi atte waaw da ngay seen ci bàyyi mu toogee ku mën naga toog ku mën naga toog déedéet foofu daggan na taxaw daggan na toog ñenn ñi gënal taxawaay bi ngir li ëpp lu gën sax daan def ñooy toog gi bu dee ku tawat wala kibaaru si mag ñeeg yu mel noonu ñaari toog gi mooy gën a jubu jo mën nañoo toog waaye lépp lu ñu daan def moom mooy boo ñu rob si day taxaw ban wàcc néew bi teg ñay toog ñay toog taxawaay mu daan taxaw gi lañ gën a taamu kon waaye daggan nay toog gi nag insha Allah taala waaye doy seen moom day mel ne ku taxaw sax bàkkaar la ndigal li mu ngeen àgg suuf ak nangam ñu koy waxin nag moom day am ñu bañ kumpa ñoo xam ne duñ mën a taxaw te dañu bëgg a toog te dara du leen ump rek waaye ku taxaw sa kanam ñun la taxawal toogal yéeme na waaye daal li leer ba leer mooy nit lépp lu wér te da jàkk ngërëmal yàlla bu mu ca sos àtte man ahdasa fi amrina hada ma laysa min fa huwa radd nit lépp lu mu def te di dàkk tuyaaba na seet no gën sax daan def mu du ko defee noonu lu ko mooy rek jëf jërëjëf son te du ànd ak njëriñ kon yes billahi taala yéen ci yàlla musal kon daal am néew buñ koy rob kum neex toog kum nekk taxaw ku taxaw gën a jubu taxawal ku toog gën a jubu mën ngaa toog waaye nag bu fekkee ñoom ñaar yëpp ñoo yem ci yow de taxaw gee gën wallahu taala ahlam bis